asalaamaaleykum mbokki turfis yi asalaamaaleykum mbokki may seetaan ci seen télé seen YouTube bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax seen course maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen di ziar mbokki turfis yëpp seen mbokk seen xam ma jom mbay peex ci seen course chargé communication CNG course hippique ak reporter ci course hippique yi vraiment ma di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ndokkeel ci bis yu am solo yi nga xamante ni génn nañ ko. war a jëm ci ay bis yu am solo loolu lépp rek laaj ay waxtaan moo tax tey ma def benn plateau spécial ngir briefing ci yi nga xamante ni moom la ñu génn ak yi nga xamante ni moom la ñu waaj a dugg yi ci gën a am solo nag nekk grand prix assemblée nationale bi nga xamante ni moom la ñu génn dimanche bi passé ci Daara Jolof ñu fas yéene ci waxtaan ak jàngat ak yu bari yoo xam si ne xew na ci incha allah moo fas yéene ci indi ay leeral ndaxte am na ay wax yu ci tukkee. te weddi moom du ragal tuuma waaye setal sa der la te am na yenn wax yoo xam si ne boo xësee ba jub li am solo mooy nga génn nga waxtaan ak askan wi nga xamante ni ñoom ñoo lay déglu rawatina am ñoo xam si ne dañ la safoo bëgg la di la seetaan di la béggee suñu déggee ci yow ay kàddu yoo xamante ni warul li gën mooy nga génn ngir ñooñu nga xamante ni dañ la bëgg. waaye ki nga xamante ni moom sa noonu la saa su ne lu bon rek lay xool ci yow kooku moom taxul may gën di wax parce que kooku mënu ma ko wax lu tax ma convaincre ko parce que lu négatif rek lay xool ci man waaye ñi nga xamante ni dañ la bëgg ñi nga xamante ni dañ la safoo faale la ñoo tax saa su ne ngay sonn saa su ne ngay gën di leeral ngir ñu bañ a am benn doute ci yow wala ñu bañ a am benn arrière-pensée ci yow. mbokk yi ñu leen nuyu bu baax a baax kenn ku ne xam na dimanche ñu ngi génn ci hippodrome bu Aly Salax Diop ci Daara Jolof gamoon fa grand prix ensemble la ñuy félicité bu baax a baax waa Daara yëpp rawatina le président assemblée nationale El Malick Ndiaye di nit ku baax koo xamante ni li ko war ci course bi yëpp def na ko ñu di ko ndokkeel di ko sargal di ko ñaanal yàlla ci yu baax yi nga xamante ni def na ko foofu ca Daara. vraiment ndaxte taxawu na Daara taxawu na course bi bu baax a baax tey lem Daara yëpp suñu woon ak moom du am kon président El Malick ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm fas nag ku ko teral di nga tedd ba faw li nga defal fas nii benn président assemblée mosu ko am moo tax yow di nga am ndam loo xam si assemblée kenn mosu ko fa am loolu moom ñu ngi la koy wax nga xam ko bu baax a baax parce que fas ku ko teral tedd te vraiment teral nga fas bu baax a baax kon président assemblée ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la wan ni ku teral fas rek yàlla dina la teral parce que fas yàlla moo ko teral yonent bi moo la daan war Serigne Touba moom la war mag ñu baax ñëpp kenn ku ne naaru góor am na fu mu jaar ak yow kon nag yow mi teral naaru góor incha allah bu neex yàlla naaru góor dina teral di gërëm bu baax a baax honorable député Ndeye Fatou Guissé ci teranga ji nga xamante ni defal nañu ko foofu ci Daara di gërëm bu baax a baax Ndiaye DC directeur cabinet bu président El Malick Ndiaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi di gërëm Mamadou Moustapha borom Daara suñu correspondant bu baax boobu nga xamante ni moom tamit taxaw na bu baax a baax di gërëm waa Daara yëpp di wax nag am na benn lettre bu ñu gis mu circulé que indi nañ ko sax CNG course hippique démb ci réunion bi lire nañ ko gis nañ ko la ci président CNG wax ak la ca membre CNG bi wax dégg nañ ko man tamit la ma ca tontu dégg nañ ko xam nañ ni carrément lii ay waxu nax sa xandang dong la teguñu ko fenn ay waxu jëmale sa bopp que nit ki soo organisé nga organiser la nga organiser yow attanoo ko nga échec bu ko jël di ko xëpp ci kaw nit man Daara defuma leen dara man microcentral laa yor microcentral ni ma ko yore course noonu laa ko yoree ñaari micro la suñ dee wax ñu bi leen seen micro ñoom ñu wax liñ bëgg a wax mais la ñu bëgg moo mënul nekk mooy jël micro wax pendant 30 minutes ci micro yow kase nga téye micro di wax rek téye ñu bàyyi la te course hippique am ay programme commissaires yi am ci wàll ñi reporté ñi nga xam ne bu fas yi dee daw ñi reporté ku mel ni Moudi Kase ak Papa Diadji ak ñeneen am ci wàll nga ni noonoo wàll woowu du ci am ñun ñooy téye lépp ñun ñooy wax lépp loolu mënul nekk lépp loo gis ci àdduna dafa am ay règlement dafa am ci yoon dëkk bi ñu nekk sax dafa am ay sart am yoon Daara la ñuy dawale waa Daara ñooy dawal grand prix ensemble lay dawale tax waa Daara bëgg a def lu leen neex loolu mënul nekk non lépp loo gis ne dafa am yoon man bi ma ñëwee yoon laa doxal ñoom su remise de trophée amul commissaire yi soxlawuñ micro bi dama leen di bàyyi ñu wax li nga xamante ni moom la ñu bëgg a wax yéen a ngi organiser
man microcentral laa yor bi ma yoree microcentral ñoom ñaari micro la mais ñaari micro yi dem nañ ba di ma jéebaane sax ci micro yi suñ dee yoree seen micro ma jóob ñëpp ko dégg loolu dafa ñaaw nit ki mën nga yor sa micro su fekkee damay wax nga xaar ba ma wax ba pare nga wax su fekkee dafa am loo bëgg a wax nga ñëw ba ci man ni ma jóob dama bëgg wax nangam ak nangam kenn ku ne gis na ni ñoom ñu ngi doon yoroon benn micro di wax lu ñu bëgg a wax kuñ bëgg a présenté ñu ngi doon présenté léegi loolu lan la indee mu jóob moo yàq course bi man damaa nekk fu nekk ci course ba yàq course bi ñoom ñoo fay seen organisation ñoom yéen ñi nga xamante ni demoon ngeen si hippodrome municipal bu Alassane Diop ci Daara ci course bi ban membre ngeen gis bu nekk ci comité régional bu Daara Jolof bu taxaw di organiser est-ce que gis ngeen ko fenn amul benn membre Bas Jigo mi nga xamante ni moom moo nekk seen président moom moo signé lettre bii est-ce que gis ngeen ko benn yoon mu taxaw jël benn barrière randal ko gis ngeen ko benn yoon ci course bi course bi di nekkee bi ñu nekkee ci course bi waxuma avant course bi ci course bi laa wax est-ce que gis ngeen ko mu nax taxaw organiser benn yoon kan ngeen gisoon moo nekkoon di organiser ku dul Omar Bawa Junior Omar Bawa Junior moo nekkoon ci hippodrome bi di organiser en tant que deuxième vice-président CNG course hippique nga war na sañ sa ba jekk dem toog mais Omar Bawa moo doon organiser est-ce que gis ngeen benn membre Daara bu taxaw di organiser di defar non ñoom ñëpp dañoo sañ sa ba jekk dem toog communicateurs yi doo nga fa nekkoon taxaw di bëgg a rey nit ñee micro mais micro donc la ñu wax ni moom moo yàq course bi te law lay nekk ci course ba bari seen organisation bi maal fu waay neex toog autorités yi ñëw ànd ak El Malick amuñu fuñ toog Omar Bawa moo ju mujj dem di abbi ay sièges di leen tegal mais nañu waxante dëgg te yàlla tax ñun gis nañ image yi gis nañ lépp ñu ngi fa taxaw mais ñoom waxuñu ci loolu non mu jóg moo yàq parce que lan microcentral bi arrêté leen soo leen essayé seen essai bu leen ma ko jiiñ yéen waa Daara organiser wu leen dara lu baax doo leen def seen organisation bu bon ba pare nag bëgg ma ko sip man du ma ko nangu man bëy laa kenn du ma rey ci ron lal boo leen yaakaar da ngeen def seen lettre bii nii xëpp ma ko mu jàll dina ngeen nax seen bopp lettre bi ngeen def nii mënul ci man ñaari salaamaaleykum bu leen neexee bindaat leen benn lettre et puis convocation boo ko def da nga ko yóbbu gendarmerie convocation yóbbu CNG dañuy gendarmerie ba ngeen yóbbu convocation may wax téeméer ni signé ko ña ko signé ñëpp amul fenn fu ñu nekk ci arrêté yéen CNG bu Louga sax moo leen ko affaire te CNG bu Louga sax amul pour l'instant cëral leen moo tax CNG course bi jël affaire bi jox leen ko te bi leen ko joxee da ngeen lajji leneen El Malick waxoon ci réunion ba moo leen dal El Malick ne leen bu ma doon yéene da ngeen bàyyi CNG course bi organiser ko parce que xam na ni attanu leen ko mënu leen ko lii wax ji mooy ngeen fay fas yi 11 millions yi nga xamante ni moom la leen El Malick jox jël leen ko ngeen jox ko course bi gi moo tax moo gën ngeen bëgg koo lewal jël yëf yi naan da ngeen ma koy xëpp man non du fi amee dem leen ngeen fay fas yi El Malick Ndiaye jox na leen 11 millions yu ñu fayee fas yi ngeen di woote naan dañoo am ay boru 3 millions boru nangam loolu ngeen war a lijjanti moo gën ngeen di lijjanti mu jóg peex naan moo yàq nii ak moo yàq naa te yéen seen organisation ngeen fayit ci defu leen dara li leen war defu leen dara ngeen naan duñ ma fay indemnité man ma ñëw liggéey ba pare ngeen ni xool ñi leen neex ngeen da ngeen fay ne mu jóg moo yàq suñ course duñ ko fay indemnité loolu fan ngeen ko teg ci lu leen neex mais lii ngeen def nii day wane lu bari ak yàqal leen lu baree bari soo leen yaakaaree ni man ngeen yàq sama der ci course yéen a ngi nax seen bopp mënu leen ko seen fayit ñëpp ko gis ñëpp xam nañ ni course bi yéen mënu leen ko organiser ñëpp xam nañ da ngeen a incapable de organiser grand prix assemblée nationale foofu ci Daara mënu leen ko amu leen capacité bi amu leen xam-xam bi léegi nag seen fayit boobu ngeen fayit ngeen bëgg a jël mën këpp ma ko du fi amee man bëy laa kenn du ma rey ci ron lool bala maa nit a rey ma yuux ba ñëpp dégg ko xalaatum ko sama àdduna da ngeen a fayit beneen bi stop dem leen ngeen fay fas yi moo gën a am solo ngeen dem fay fas yi xaalis bi leen El Malick jox ngeen jël ko ngeen joxe ko ci fas yi moo gën a ëpp solo ko naan dañoo am boru 3 millions dañoo am boru 2 millions dañoo am boru nangam dem fay fas yi moo gën a am solo xaalis bi El Malick jox na leen pour ngeen organiser def ngeen li nga war a def yëpp jël leen xaalis bi ngeen dem fay fas yi te bu ëllëgee ngeen organiser bu jaar yoon ndegam sax ëllëg dina jël grand prix ensemble di leen ko jox yéen parce que amu leen capacité pour organiser ko kon boo leen faytee bu leen ma ko jiiñ man defuma leen dara man yor microcentral man bu dul woon ak man a course bi yàqu parce que El Malick ay nitam dinañ toog ñu war a dawal fas kenn du ko dawal xoolal organisation bu maal bi ñu gën a def grand prix bi daw El Malick def discours am grand prix bi ñu mujj ko te loolu lépp yéen waa Daara yéen a organisé loolu waroon na mën a ñàkk ak yeneen yoo xam si def ngeen ko
amul benn membre daara boo xam si ne gis nañ ko ci kaw tribune mu nekk di organiser président CNG course bi Bassirou Fall moom laa gis moo ñëw wàcce communicateurs yi moo ñëw wàcce géwél yi fa nekkoon dem jël ay barrières tegal ko boppam moo en tant que président CNG course bi yéen waa daara foo leen nekkoon boobu yéen waa daara bi Omar Ba di organiser ñuy joxe remise de trophée yéen waa daara ana ngeen ah xanaa bëgg faa indi téeméeri discours ak juróom-ñett kenn ku ne ngeen ni day wax kenn ku ne ngeen ni day wax mais course dafa am yoon bi mu nekk il faut ñu teg ko ci man li ma yor muy communication du ma nangu kenn ñëw di ko sàggane du ma ko nangu di def lu leen neex du ma ko nangu sama bakkan laa ciy teg suba jàmm bu ñu dawalaatoon daara incha allah bu neexee yàlla ngeen bëgg a def ni ngeen defee ni ma defee laay defee damay taxaw lu ngeen war a wax nag du ma leen ko tey ngeen wax ko d'accord dinaa leen jox micro li ngeen bëgg a wax ngeen wax ko mais soo leen ko waxee ba pare li nga xamante ni course moo ko moom ñu war ko jox course damay taxaw ci nangu micro bi ñu jox ko course loolu bu soon suba ma defaat ko kon bu fekkee loolu moo tax ngeen teg ma baam tuba di ngeen ma tegaat baaraam tuba bu neexee yàlla na bu neexal li ma yor du ma nangu kenn di ko yàq parce que loolu lañ ma dénk kaddu yooyu laa ne woon naa ko wax ci grand prix daara bi ñuy gërëm bu daara yëpp vraiment di gërëm mbokki turfis yëpp vraiment course bi neexoon na manque d'organisation donc moo ci xawoon na te loolu nag faytu waa daara la yéen Bass Djigo yaa ngi àndal yéen incapable que organiser grand prix Assemblée nationale mënu leen ko amu leen xam-xam bi amu leen dayo bi amu leen capacité bi na d'accord leen loolu yéen a fayit bu leen ma ko jiiñ yéen la yéen waa daara seen organisation bu baaxoon la am faay am yëpp du am kon yéen a mënul boo mënul na da ngay taxaw ni maa mënul mais moo gën di def ay lettres kenn ku ne di signé di yaakaar ni man boo leen signé dana man ci man dara mënul lettre boobu mënul ci man dara dem na trois dara la dina mënul ci man nekk defaat leen leneen kon mbokk yi mi ngi noonu kàddu yooyu laa ni woon naa ko leeral maa ngi jégalu bu baax nag képp koo xam si na xaw naa la laal tuuti ci sa kàddu yu dëgër yi mais dafa am yenn yoo xam dafa rafetul moo tax may leeral te leeral du weddituma mais seetal sa der la am na yéen yoo xam bu ñu ko defee danaa ci tontu nit ci ay leeral beneen bi des muy deuxième point bi nga xam bëgg naa ci waxtaan muy grand prix madame la ministre Khady Diène Gaye bi nga xam ne war nañ ko dawal dimanche incha allah mu nekk grand prix bu rëy ñu di ko préparé ñu tegal ko groupe près de 3 ans yi prix bu toll ci 4 millions yeneen prix yi des yeneen yëpp benn bu ne 2 millions mu nekk lu am solo di am foofu ci hippodrome El Hadji Diop ko Diop Thiès kaay kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp di ci xaar ñëpp incha allah bu neexee yàlla mu nekk grand prix madame la ministre Khady Diène Gaye mu nekk nit ku baax nit ku jàppale course nit ku taxaw course te nit ku ne na nga mel rek noonu la sa bis di mel kon ñun ñëpp nañu waaj dimanche incha allah ñëw taxaw ñu ngi préparé ay surprise yu bari lépp loo xam si na war na fa rek incha allah bu neexee yàlla dina ko def madame la ministre mi ngi waaj waa ministère yëpp ñu ngi waaj tey CNG course bi dafa fas yéene delloo njukkal madame la ministre Khady Diène Gaye ci mbaaxam ci taxawaayam ci lépp loo xam si ne mi ngi koy def jëmale ko ci course bi incha allah kon mbokk yi kaddu yi rek laa ne woon naa indi leeral ko mu nekk ay kaddu leeral yoo xamante ni mënul woon a ñàkk ndax wax ji bari na coow li bari na lettres yi bari na fu ne ñu ngi ko fay dugal ci groupe yi mais lii rek la woon mooy que man defuma ci dara waaw defuma dara li ma war a def rek laa def ñoom ñoo fay seen organisation nañu d'accord ni ñoom ñoo fay seen organisation beneen bi des xaalis bi leen jox ngir ñu fay ci fas yi nañ ko dem jox ko seen bu ñu fay fas yi moo gën a rafet naan am nañ ay borok ay nangam ak nangam course bi li ci war yëpp El Malick def na ko El Malick moo indi ay benn ñu defar piste bi CNG course bi ñëw jàppale ko ci tribune ya fa ne ñoo ko fi indi lépp lu fa am El Malick ko fa indi kon yaakaar naa benn bor waru faa am boo xam si day tax ñu tee fay fas yi dañu yóbbu xaalis bi ñu dem fay fas yi moo gën a am solo loolu laa ne woon naa ko yëkkati may gërëm bu baax a baax Lonase nag waaw Toussaint Manga jërëjëf sa taxawaay waaw ku dégg li nga def ci at mi dugal nga ci keesu état 4 milliards yu teg 900 millions loolu gàcce ngalaama Toussaint Manga sa liggéey bu rafet moo ko waral Toussaint Manga jërëjëf sa taxawaay sa liggéey ci état bi ak ci Sénégal ak ci sa jàppale ci course hippique barki démb nga nu signal convention boo xamante ni 75 millions te ñu ngi lay ñaan nag nga dugalal ñu dara bu ko defee ñu commencé dawal da course yi neex ñu ngi lay ñaan signé nañ convention bi waaye nag dara ñëwagul Toussaint ñi ngi lay ñaan na dara ñëw loolu ñu ngi la koy ñaan bu baax a baax te xam na ni yaa ngi ci te xam na ni yaa ngi pare pour jàppale course yi ñu ngi wàcc tamit grand prix Lonase incha allah waxtaan naa ci ak moom ñu ngi koy wàcc incha allah def grand prix bu rëy comme bi ñu defoon daaw incha allah bu neexee yàlla ñu ngi koy wàcc kon daal li kàddu leeral yi rek moo fi tukkee woon moo tax ma ne woon naa ñëw leeral leen ko di leen gërëm di leen sant bu baax a baax di gërëm CNG course bi yëpp président Dominique Abdou premier vice président deuxième vice président nekk ki nga xamante ni mooy
Omar Ba Junior ñoom Papis gars yëpp seen taxawaay ci course yi vraiment rafet na lool ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen masawu coono CNG course bi comme les commissaires ah président coono yi métti na jeudi vendredi samedi dimanche yëpp ñu def ko daara ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay rafet na lool bu dul woon ak yéen course daara bi ni mu mel si tax du ko mel vraiment lu ci bari yéen la yéen waa CNG course bi ñu ngi leen gërëm bu baax a baax seen fulla ak seen fayda bu leen ko amul woon taxawaay bi ngeen taxawee kon course bi du réussir waaye li ci jot a réussir as néew CNG course bi sax ñoo ko ci def kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci seen taxawaay di leen jox dig daje ci yeneen émission ci seen course ak seen mbokk seen xam ne Mbaye Pekh jërë ngeen jëf mbokk yi